لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. yonent bi saa nee na al ajju arafa aj makka buñ koy wax arafa tax arafa mënta ñàkk ci aj ñépp fay taxaw bis bu rëy ngi noonu mbokk yi bis bu rëy bis boo xam ne yonent saa sallam nee na ku fay yendu yàlla jéggal la sa bàkkaar yëpp ku yendu arafa yàlla jéggal la sa bàkkaar yëpp nee na sax ku fay yendu ba ngoon ngay sikki sàkka ndax yàlla jéggal la wala jéggalu la yàlla mere la waaw yendu ko ba ngoon di naatal ne ndax yàlla baal na la am sax yàlla mere la yëmu ci waaye ku fay yendu yàlla jéggal la koo ne yàlla jéggal ko mu jéggal ko yàlla dalay baal te bis boobu boo ko toogee koo ne yàlla baalal diw mu naan baal naa ko baalal mu naan baal naa ko koo ne baal ko mu ne baal naa ko waaw bis boobu mooy arafa waaye nag yombul ndax ni ma ko waxee mun na arafa moo gën a garaawati mun na ndax niñ ko waajale wàccaayu yendaayu maanaam kendalu benn fan képp arafa fa la ñuy yendu ba jant bi so boore heure bii jant bi tàmbalee so ñu génn taxaw di ñaan ñeen ñi ne ci tànt yi di ñaan arafa ñaan rek lañ fay yendoo dañ ñaan taxawaayu arafa waaye du bis boo yendoo taxaw de da ngay toog boo demee da ngay toog bu la neexee nga tëdd nelaw waaw bu la neexee nga tëdd nelaw boo gëmmee toog boo yoree si kurus nga wér ñi wàccee kaamil jàng alquran ñi yor seeni xaside jàng ñi bëgg a julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli ci yonent bi loolu lañ fay yendoo arafa loolu lañ fay def si ñu am ay waxtaan ñu ñëw di waxtaan ci diine ñoo di waxtaanal leen ñu yendoo wéttante noonu buñu demee ba jant bi so ak li ko jiitu lépp ñu yendoo ñaan borom bi subhanahu wa taala njéggal di ko ñaan sutura di ko ñaan lépp lu mën di doon yeneen saa sallam foofa la defe woon ajam bu mujj ga xutbaam bu rëy ba xutba tàggatoom bu ñu yàlla dimbalee bañ dem faak jàmm dana ñëw ak yéen ci xutba boobu ndax bu bañ ñoo jëlal li ëpp ci formation buñ jógee arafa ginnaaw bi jant bi soxee ba timis jot duñ jullee arafa timis musdalifa la ñuy jullee ci timis musdalifa dañuy jógee arafa demaat feneen fu gën a garaawati musdalifa moom comme géttu xar rek moom kenn xamul lu muy noonu ndand foy boo xam ne fii amul ci tànn amul dara waaw amul dara nga jaaxle ba nga xam ne laa ilaha illallah musdalifa beneen affaire waaw beneen affaire heureusement ñu fa yàgg bu ñëwee Muzdalifa fa la ñuy toog fare fa ay xeer war faa bàyyi koo nag loolu nag organisation la ak organisateur yi ñooy wax ni ciy topp lan mooy jiitu ak lan moo ciy topp léeg-léeg am ñu ne dañuy dem ba ca tànt ba ca mun na ndax mag ñeeg ñi son nag ñi bëgg a nangam am ñoo xam ne dañuy jóge foofa dem direct dem jamra waaye ala kulli xaal ci jaamu yàlla gi ginnaaw Muzdalifa li ci topp mooy sànni jamra am na jenn jamra ju ñu sànni jamra yi ñetti jamra daa am jamra ju mag ak jamra ju ne ci digg bi ak yeneen jamra wala jamra ju mag ak ju ndaw ak ju ne ci digg bi noonu la bindoo bu ñu demee jenn jamra la ñuy sànni mooy jamra ju mag ji seytaane lañ fay fekk dóor ko juróom-ñaari xeer daal di jógee ca sànni jamra ba ñëw fi nga xam ne mooy Makka mu tolloo bisu Tabaski fukkeel bi ñu def tawaaf encore tawaaf jamono yooyu Sénégal ñoom ñu ngi lakk yàpp ak ne ci ay Tabaski ne ci ay naan yow yaa ngi aj bis yooyu mooy bisi aj ñetti fan yi mooy ñetti fan yi aj juróom-ñeenteel fukkeel mooy fan yi nga xam ne moo gën a xat ci aj ci yiñ ciy def boo ñëwee def tawaaf boobu ñuy def ci bisu Tabaski farata la ci aj manees na koo def ci bisu Tabaski gi manees na koo def ci ñetti fan ya ca topp manees na koo def it ba ba weer wi di dee waaw manees na koo def ba ba weeru Tabaski wi di jeex ci koo xam ne daa amoon ngàtt waaye daal da ngay ñëw tawaaf def ni nga defoon tawaaf ni ma ko waxee woon léegi wër kaaba gi juróom-ñaari yoon julli maqaama Ibrahim naan zam-zam daw Safa ak Marwa ci ki defoon tamattu ci defoon xiraan ak ifraat te gee noonu
dem ca hôtel yi ñoom biñ tawaafee ba noppi cee dem daw Safa ak Marwa moom door a watu bu dee góor bu dee jigéen mu dajalewaat karawam daggaat ci tuuti ñu ñëw nag ci hôtel bi su meeku solaat suñu yére yii noppalu tuuti delluwaat mun na buñ delloo mun na nag lañ fay def mooy sànni ji jamra buñ delloo di su Tabaski ba ca suba bi buñ xëyee dañuy sànni ji jamra wala heure bi la organisation bi jox ne la heure sàngam ngay sànni bu njëkk dañ daan def rek mbooloo mu ne xëy sànnee nu leen neexe 2015 ak léegi ba fa la fa xew-xewee léegi dañoo organiser ni ñu sànni heure bu jot ak ñenn ñu ne ak heure yi ñu leen jox ñu ànd dem sànni boo àggee tey ñetti jamra yëpp ngay sànni jamra yi ngay sànni xeer yu ndaw lay doon ay xeer yu yam soxla wut def nii ba am na ci yu may gis yoo xam ne ci ëpp am solo rek waaye li ci ëpp mooy yëg-yëg bi nit ci am bi ñu koy sànni waaw bismillah allahu akbar sànni bismillah allahu akbar sànni ba muy juróom-ñaar ñu jàll ci beneen def ko boobu juróom-ñaar dem ci troisième bi def ko juróom-ñaar daal di dox ñu gis bu ñëwaatee nekk mun na bu waxtu julli jotee ñu julli bu tëdd jotee ñu tëdd bu ñu xëyaatee dem sànni ci am na ñoo xam ne ñaari fan lañ fay def ñibbiwaat Màkka am ñoo xam ne ñetti fan lañ fay def alquran ko wax moo tax ñaari yëpp a mën a nekk fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi yàlla nee na ku def ñaari fan ñibbi garaaw amul bàkkaar ku def ñetti fan door a ñibbee amul benn problème amul bàkkaar léegi nag nga def mun na ñaari fan door a ñibbi si waat nag fi nga xam ne mooy Makka aj ji jeex na waaw farata yi jeex na li ci def nag mooy sa mbiri bopp wala ku bëgg a am umrawaat wala ya nga xam ne moo ci aju yooyu nekkaat leneen loo xam ne moo aju ci loolu mooy grande ligne aj yi ci li nga xam ne noonu laa ko bëggoon a tënke leneen li ci def ay conseil la ak ay yu ñuy bàyyi xel mooy bàyyi xel bu baax mun na ak condition yi ñu fay nekk wax naa léegi ne nekkuwaay bu xaw a tumuranke la waaw nekkuwaay bu xaw a tumuranke la ci lal sa mer gàddu tëdd toilette yi léegi da nga koy rang boo yeexee ñëw bu dee da ngaa bàyyi ba waxtu julli wi jege ci nga ñëw boo moytu rang lay doon toilette di rang li jaadoo Madina noonu la jaadoo Màkka mbokk yi fu mbooloo daje nga bokk ak nit ñett nit ak yow muy ñeent léegi nag ay jikko mën naa feeñ ndax mën ngaa dëkk koo bokkul ay jikko waaye nag boo muñee te yaatu dënn nga xam ne mën naa am ki nga bokkal ni dund nga ba am at yi nga am te xamoo ko te bu aj gi jeexee ba muytul mën ngeen a bañ a dajeete la ngay mën a muñ boo góorgóorloo tuuti da nga ko mën a muñ ba mu jeex ak jàmm yàlla ma ñu àggaleeg jàmm loolu laa ñoom dinaa ko tëral ci grande ligne yi leneen ci def jóobu ay question leeral ko wala yi nga xam ne moo nekk ci kanam salaamaaleykum wa rahmatullahi. fekkee dafa yem ci laaj rek doo am problème fi muy amee problème mooy nit ki am lu mu fas mu téye moom maanaam wax naa ak ku demoon ku mas a dem mu ne man def nangam defe naa soxna ak koy wax léegi li gën a mën a sonal encadreur mooy mbooloo mu ànd moo gën a mën a sonal moo tax damay faral di wax ne ci biir pèlerin yi da def ay borom xam-xam nekk ci ñoo xam ne mën naa am sax ñu raw ci li ñuy def waaye nag barab ba moo laajut xam-xamu téere kese dafa soxla xam-xamu pratique ko rek beneen bi ci def léeg-léeg nga pratique ko am xam-xam waaye yàlla dogal am na noo xam ne boo ko defee da ngay xaajale mbooloo mi te buñ xaajale ko ay jafe-jafe am sëñ Seck Maxtaar ñu koy wax léegi ci pèlerin boobu nga xam ne dafa fàtte passeport am ci avion man dund naa ko boo xam ne defe naa nekk naa aéroport bu midi ci suba ba 6 heures de matin ci ëllëg ndax soxna su ma fa fekk soo xam ne àndut ak man waaye ñàkk a ànd ak mbooloo moo ko yóbbu moom laa koy woon sur conduite bi duñ ko mujj wutal ngir mu dugg Màkka Medina sur conduite baa ngi sama téléphone ba léegi ndax maanaam saak bi mu yoroon passeport ni bàyyi na ko ci avion ba ci biir avion ba égyptien bañ jëloon nit ñi toog di xaar pour ñu ubbi police bi pour ñu def seeni formalité dugg moom mu bàyyi ko mbooloo ma dem ci wanag yow wala dem ko mu def la ba muy ñëw fekk na ñam àndoon dem bu yàgg moom yorul dana këy nga xam ne damaa ñëw di ko romb mu xàmmee ma wax ma ay jafe-jafe ñu ànd ñëw dañ faa nekk yendu fa woote docteur mi xam na mbirum këyit ñu naqaree lijjante fii ci Sénégal sax rawatina foofa nga xam ne dañuy woo
conseil ci boppam mu dem consulat ba dem tiré bi sauf conduite passeport soxna si indi ko ñu door a xool ba xam ne mooy numéro passeport bi dugal ko ci système bi door a xam ne am na visa loolu yëpp laataa ñu ciy noppi ci ëllëg fële ci 6 heures de matin nga xam ne def nañ 24 heures daanaka ci biir aéroport bi di jaabante ak a toog loolu ñu bàyyi ci xel bu fekkee nit kaan ci biir mbooloo mi moom mën naa ñëw problème waaye bu mbooloo mi àndee nga waaxu parce que da ngaa yàkkamti mën ngaa réer bu mbooloo mi àndee nga sonn ne damay noppalu te négocier woo ba ñëpp toog mën ngaa réer bu dee jàngoon bi ci biir bi jenn jàkke bi ñu la waxoon wala sa oustaz wax la ko nga ne da nga koy seeti mën ngaa réer ndax mën naa am nekkatu ko yooyu yëpp buñ ci àndee buñ ci bàyyiwul xel dañu am problème moo tax affaire bi nekkul ci téere yi kese baax na man moom ma doon conseillé kenn lu muy jël ci téere yi mooy ñaan yi ay ñaan naa ñaan nangam naa ñaan nangam waaye leneen lu ñu war a def li gën mooy mu ñëw si Abdou Khadir na ko lan la ñu war a def tey bu ko defee mu wax ko mën naa am lañ ko waxoon ci téere yi forme bi rek moo changé waaye fond bi mi ngi fi ba léegi fóonal xeer bi moo changé waaye tàllal sa loxo nuyu xeer bi ba léegi mi ngi fi ba léegi waaye nag dem fóoni ko te moo gën a noppale te mënoo dem di fóoni xeer bi ndax boo ko fóonee mën nga cee loxo yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax yooyu laa ko doon leeralaat ci liñ fi doon tontu ndax lépp leer na ko salaamaaleykum. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك